mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV nu ànd ak Serigne Saliou Gueye Moukhaddamate mu jàng lenn ci wolofalu Serigne Touba jàng na wolofal bu neex wolofal boo xam ne Serigne Moussa Ka moo ko def waaye andee ko ni nga xamee ne noonu la Serigne bi andee Moukhaddamatoul Amdaax def ko ay buntu Serigne Saliou Gueye Moukhaddamate andi ñu benn buntu bu am solo muy miim ma jóg man te fas yéene liggéeyal Serigne Touba mbokk yi ñu ànd ak Serigne Saliou Gueye Moukhaddamate mu jàngal ñu wolofal boobu ci njàngin wu neex fii ci télévision Touba Mbella TV. ma jóg man dafa siini liggéeyal borom Touba ku xam yàlla gëm yonen liggéeyal borom Touba ma jóg man dafa siini liggéeyal borom Touba ku xam yàlla gëm yonen liggéeyal borom Touba moroomam Serigne Touba musut gannaaw nabi te ab xarnu dootul am ku dend ak borom Touba maqaamam Serigne Touba amul xew su buñ koy may wa yaxluqu maa laa taxlamuun ay Serigne Touba maqaamaatu aqtaabi tahaariiri kullihim ku leen boole woon peeseek maqaamam Serigne Touba mu wat leen ci ay mbootam te wat leen ci ay nattoom am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Touba misaalum mbiram ab xawsu day feeñ ci ay mbiram ala qadri diinil mar'i lañ wax Serigne Touba misifu la sàkk xarnu tey mbër newul kilib ku baax ak ku bon ñoo mas di lewtoo ba dem Touba misaalum mbonuk saytaane moo lay xamal jabel xiyaasal rasulullahi moo may Serigne Touba misaalum mbonuk liis mooy xamle aadamin lëndëm gaag réem gaa tax sujootul ba dem Touba misaalum mbonuk Firawna Muusaa la lay xamal keroog baxaru Kulsoomin bëggu nay Serigne Touba. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb.